ku ci nekk ñam doon amal problème temps yi ku ci nekk am na lu la yàlla may. ku ci nekk am na lu la yàlla may mais Titi li ko yàlla may bête de scène la li ko yàlla may nañ ko nangul dani salaamaaleykum man bi mu jógee li ma njëkk a frappé mooy sañse Titi démb dafa sañse de. xaw ma ku la habillé démb mais bu ko bàyyi. sa robe classe na. sa bopp rafet na sa maquillage rafet na waaye ba nga nee der public bi kontaan nañ. Youssou Ndour ci boppam yaram bi dafa daw Youssou Ndour dafa xool Titi dafa way rek mu wëndeelu xoolaat. jox ko micro bi yëg na ko woyal. te li ma ci gën a neex mooy sama papa Mbaye Gueye Faye entrée bi mu defal Titi daf ko may doole. waaw d'accord. daf ko yokk jom. non dafa am foo xam ne daf ko yokk doole daf ko royloo ci Youssou Ndour ni ko bu liggéey bi baree moom la waaye bu tontu bi baree ak coow li du moom te Youssou yow ci Youssou Ndour ngay xool Titi doxalal Titi yëg doxal. mu ngi nii. public bi kontaan xoolal Titi li mu sañ sa démb robe bi ci suuf train bu normal xam nga train dañ koy bàyyi ci ginnaaw train kenn du ko bàyyi ci ginnaaw train da lay wër. train daf la war a wër xaw ma ku ko jox robe bi mais ku xam style la. miel douce barke yàlla miel douce boo naroon am sama numéro sax doo ko am. mais miel douce bu ma paree maa lay jox numéro. maa ko numéro Bamba yàgg na. mais sama numéro. Titi sañse na. kenn dina ko laajee rëkk na dëkk bi harcèlement bi. dinaa ko dëbb. 100 euros yi allez-y continue. ngom waaw dinaa ko dëbb bi mu doon wax. ba mu mokk démb la ko dëbb. nekkate bis ba mu koy dëbbee sax du bisam. bisu Youssou Ndour démb booy xool am na nu muy demee danga naan Titi soirée bi Youssou Ndour moom la ko organisé. bu dëgg dee dëgg rek entrée moom benn la. beneen artiste amaatu fa woon place beneen artiste bu fa ñëwaatoon heureusement da ngay loo ba dem ndox Titi démb dafa xaw ma da koo préparé. xaw ma da koo meree daa mer la ko tëggee xaw ma daal mais en tout cas macha allah assuré na ko ba Youssou Ndour ci boppam dafa kontaan mais Titi nag bu leen fàtte ni bête de scène la. moom ak luñ ko mënti waxal mooy scène moom bàyyi ko ak moom. buñ taxawee rek ci kaw scène artiste bu nekk am na foo mënee nag. d'accord ñi xam showbiz xam na ne artiste bu nekk am na foo mënee. mélomane yi xam na li may wax artiste bu nekk am na foo mënee mais Titi scène bàyyi ko ak moom public bàyyi ko ak moom. c'est important alors bu koy amee collé rek moo fa manqué. Makhady sama tooma. Makhady dañoo gisoon Wally Seck daaw mu ñëwoon baal si pare dem Pout la doon dem jaar jam ñaajo baal si démb nag ñëwul quand même d'ailleurs sax dafa tëgg li nga xamante ni bi mooy Vogue ah pourquoi mu ñëw daaw ren ñëwul. waaw loolu du dara Bamba seulement dafa am ay événement parce que 31 décembre bi comme ni mu ko daan defee tout le temps ren defu ko léegi nag Faramareen ni daal di mer génn def seeni vidéo ne dañ koy réclamer waaw Seck Mariasine Faramareen ni daal di génn daal di koy réclamer. kii la Makhady ak Wally ah. waaw man la de. Papa Sané heure bi lay dugal jàpp vidéo sama loxo bi di fóon rek Seck ah noonu la. fóon rek Seck. sama xol bi sedd na noonu la demee ba pare Faramareen ni bi ñu génnee dañoo. mer ndax li sam papa Wally Ballago Seck tëggul li nga xam ne mooy 31 décembre bi mu ne nag awma ku dul yéen te doo lay jël ndox la comme ni mu ko tàmm di waxee. moo tax mu promettre ñu daal di tëgg samedi bi tëgg dimanche bi loolu rek moo tax mais du leneen mais Wally Ballago Seck koo ko xool xam ne ci tànk kii di papa yu lay jaar ndax baayam la bu dul dara. loolu tax mu tëgg démb. loolu non loolu taxul mu tëgg démb li tax mu tëgg démb c'est parce que Faramareen ni ñoo nekkoon di. ñaxtu tëgg na 2 jours. yëguma ko sax. bien sûr waa xam nga ku nekk ak sa public nag. non mi ngi noonu mi ngi woon Vogue macha allah man néew ma ci public kenn man mi ngi woon Vogue. mi ngi woon Vogue. dégg nga naan yëguma ko samedi sax beeg dimanche bi yëpp mi ngi woon Vogue macha allah. mais kon nag guichet fermé. Makhady yow. de 3 à mois seetaan nga grand bal bi yow. moom seetaanul grand bal bi. non mënu ko wax ko seetaan dëgg yàlla demoon na Vogue moom mënu ko seetaan. non dew ma woon Vogue. ah ok. grand bal bi pour dire vrai je l'ai pas suivi parce que dama génnoon. mais xaw naa ci am quelques aperçus te gis naa ne aussi fees na dellu macha allah. ndax ku nekk ak sa public moom wax fa dëgg yàlla. fees na de papa yu sama yaay daf koo bëggoon macha allah. grand bal bi fees na mi ngi jeex 4 heures moins. ku yëg daal ku yéeg daal waaw waaw macha allah. moo tax Wally way ko way bu rëy ba fental ko way bu rëy ba maa jigéen. Wally papa doo nga bloqué miel douce mi ngir yàlla. déedéet Bamba. non pourquoi mu koy bloqué. Bamba sama 100 euros yi nga bañ nga bëgg mu rëcc ma. xaaral ma jox ko non numéro Bamba bi direct nga bloqué. miel douce envoyé naa la numéro bi yow tamit yéen doo lu ko leen xool. nag kii day am ruube nga waay numéro. ab ruubekat la xam nga ruubekat la na bàyyi li muy def numéro. waay. waaye yow ban. numéro ak cofeel doo numéro non non day ruube yooyu ngoone yéen yéen tamit miin ngeen réseau bi miin ngeen yi miel douce man xam naa lépp miin ngeen yi ngoone déedéet. kii day ruube mais bàyyi ruube mais Bamba jox ko numéro ci li nga ne Bamba. seetaanal chat bi waaye te nga bàyyi ruube bi ah alors il y a pas da koy neexal. y a pas que Bamba ci doo ko jox sa numéro ci laaj bi jox naa ko ko. non jox ko. jox naa ko. non
alors 30 74. Bamba. nu mu tuddati sax yàlla suñu Bamba borom. ku ko am. Miel douce jox naa la ko de 840 bi jox naa la ko de. alors sama 100 euros yi na ñëw. ñu wax ci leneen loo xam ne ngoon a jàbb voilà ci Youssou Ndour bi. waaye Youssou Ndour bi moom ak Titi bi ku leen suivre rek nga war a xam ne ne ñoom ñaar ay nit ñu miinite lañu. te Titi dafa miin li nga xam ne mooy public Youssou Ndour waaye bu ñu fàttee ne Titi talent bi ko yàlla suñu borom may. ba mu nekkee foofu ca Guinée ku ne xam ne ne Youssou Ndour moo ko jëlee ji Titi ca Guinée indi ko Sénégal. gisam daa sori de. kon dinaa leen dëbb ba mu mokk boobu mu wax kii ku mu jàkkaarloo dalay wal ba nga mel ne suul ak bëgg a tëj loolu yàlla moo ko defal arsenalam xajul ñoom te yaakaar naa ne démb prouvé na ko. Titi ku ne xam ne talent ku ne xam ne ne taar bu ko yàlla suñu borom may ba pare mu def noir argentin boo xam ne bu rafet. sañse woy te bu mu woyee rek nga xam ne maa jigéen ci boppam Youssou Titi da koy daaneel. dëgg la de. kon lii ñu gis démb wax dëgg yàlla sénégalais yëpp tekki seen bi dafa nekk loo xam ne lu rafet la Titi moom yaakaar naa ne mën a wayam comme Sénégal kenn naataam dew macha allah kon lii ñu gis moom acte bu rafet la ñi Sénégal yëpp kontaan na ci talent Titi gën naa wane li nga xam ne moom mooy boppam. nit ñi dañoo xëy wala ñu waxtaanee Youssou Ndour di waxtaanee Titi. Titi la ñuy waxtaanee macha allah bi ngi noonu mooy bàyyi Youssou Ndour te Youssou Ndour tamit yaakaar naa ne mis na guichet fermé. waaw parce que sama doom xale yi ñu doon dem démb yaakaar naa ne tëggee fa la ñu yam ay 1h du matin dañoo mujjee retourné parce que embouteillage ba fa nekk ñaata mbooloo tey ay nit ñu bari ñoo xam ne tey dañ faa nekk ndax Youssou Ndour moo mel noonu nee naa la bu wootee bu nit ñi ñëwul sax jinne yi ñëw kon ku mu tëggandool tubaarkalla macha allah doo def guichet fermé di nga ku mu tëggandool foofu billaahi da nga wéet ngoone dama am lu may dugal foofu est-ce que vous êtes là jooju nga dégg Youssou Ndour di ko wax ñi muy laaj est-ce que vous êtes là du ñu yéen ñu jàkkaarloo de day am ñi muy laaj est-ce que vous êtes là. Badou ay noonu lay Youssou ñii fekk si ñëpp mënees leen a gis. déedéet wallaay dëgg la. kenn Youssou macha allah ñu Waly Mbergane yaakaar naa ne politique rek moo la bëggoon yàqal naa saam ci Sénégal waaye ku ne xam ne yow Youssou Ndour amuloo li nga xam ne mooy noonu ñëpp la bëgg yow boo wooyee mag ñi kontaan xale yi kontaan ñëpp kontaan du la Waly Mbergane yàlla bat bu wér macha allah ñëpp kontaan nañ waaye Titi nag xaw ma ña mu doon dëbb de waaye bii paa moom nañ leen xool ndax ñi ngi nooyi mokk nañ ña mu waroon dëbb nañ leen xaar ndax nooyi nañ ndax bii mu leen def démb moom wax dëgg yàlla mokk nañu rumbax yàlla na jàmmam yàgg Ndeye Fatou Tine merci beaucoup Fatou Fall Ballago maa ngi lay bëggee xaw ma ko de du jox ngeen ko numéro am léegi assuré leen nee leen ko chaque prochain nee leen ko chaque prochain bu mu ñëwaat fii di bind. mais Bamba kii turam wii rek ni mu neex tur neexee kii jàmm rek lay dox. kii jàmm lay dox ci lay wax. waaw mais déglu ma assuré tur bi de moom jàmm rek. Bamba waaw mais déglu leen ma assurez-vous. looy daw prochaine émission ah bu leen gisaan miel douce ñëw di bind naan je veux le numéro de Bamba. non jot na ci ba pare. maanaam suba la comme ni ngi mel ni Mati Seck moom nga xam ne ci commande. may ma 3000 waaye mooy miel douce léegi nag keneen nañ ay chanson billaahi yow ba Mati Seck daw mais kenn gisatu ko fenn. waaw mais nag dañ naan man la tante Mati Seck dafa changé turam. Mati jaaru fi changé na waaye léegi tante yi ñëw bàjjen sénégalais yi ko gën a réew ñëpp ñëw nañ ki naan man la tonton Mati Seck ndax Mati ñëwagu fi ñu naan Mati jaaru fi Mati jaaru fi di ñaan 3000 da nga ragal madame. mais kii tamit même bu fi ñëwaatee nii lay def je veux le numéro de Bamba je veux le numéro prochaine émission nii la fiy defaat je veux Mati yow kii miel douce day neexal rek day ruube rek. alors day ruube rek donc mi ngi woon merci beaucoup maa ngi leen di bàyyi ngeen tàggatoo mais ñu ngi gërëm ñëpp ñi nga xamante ne vraiment ñu ngi doon seetaan émission bi merci à Amine Ndiaye Diatta voilà Fatou Fall Ballago miel douce et tout le monde yéen ñi nga xamante ne bi yéen ngi doon seetaan émission bi on est très content ci yéen où que vous soyez merci à vous ma bàyyi leen ngeen tàggatoo Amina rapidement. Bamba mi ngi noonu macha allah di ko def ko tàggoo bu dul tàggoo rek waaye di kontaan bu baax a baax ci jàkkaarloo bi ma jàkkaarloo waate yéen di ñaanal bi